ndongo yi ni nga ko waxee nekk ci université wala nekk ci centre yi boo xoolee mobilisation yëpp ñoo koy feesal coow yëpp ndongo yee koy rafetal wala ndongo yi ñoo koy embellir mu dem ba léegi mu transformé wu université caxat-caxatee nañ ko xamuñu kan la jàngatuñ ñoom ñooy les principaux responsables parce que ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo fa nekkoon bu dee benn étudiant mën nañ citer ni mën na ci bokk loolu mooy beneen bi mooy ñu constaté ni la divergence politique dafa dugg ci classe yi da ngay dem ba ñaari élèves mën nañ toog ci classe sax jàppante commencé dóorandi nga ne lu xew ñu ne non parce que kii dafa ne ko Sonko laa bokk kii ne ko non man Amadou Ba laa kii ne ko non man diw laa donc loolu c'est un message fort boo xamante ni ñun war nañ ko porter à l'endroit de tous les acteurs politiques les responsables politiques war ci jël ay mesures parce que tey ñàkk bokk fi ñu far est-ce que war na créer xeex analyse du Bible du Coran sama analyse laa wax sama xalaat laa wax Ousmane Sonko laa àndal ok mais man Amadou Ba laa àndal Amadou Ba lii laa gis muy def wala président de la République lii laa gis muy def c'est quoi le problème est-ce que ay étudiants des intellectuels ñoo xam ne ils sont appelés à diriger le pays war nañu àgg ci facteurs yooyu mais suñ ko defee dañ koo jàng ci li ñu gis ci mbedd mi mais est-ce que ñi war a wax ñoo wax dañoo dem ba politique fi ñu toll ñi nga xamante ni ils sont sans activité ils sont sans profession ñoo ko yor micro yi ndax dañoo mën a wax ñu bàyyi leen ko ak ñoom ñi nga xamante ni ñoo war a wax toog moo indi désordre bi am ci politique yëpp donc loolu mooy le message boo xamante ni war nañ koo xam mooy étudiants yi nañu xam ci seen bopp ku ci nekk faral fu la neex àndal ak ku la neex dañ jëm ci campagne ku ci nekk àndal ak ku la neex mais du ma tiim sama morom étudiant di ko dóor wala may yàq fi may jàngee. mais xam nga politique soo gisee ma ne étudiant je fais la symétrie kenn terewu ko du dëgg kenn terewul étudiant mu politique kenn terewul professeur mu politique parce que les magistrats sax sont des politiques nous sommes d'accord kon tey jii su ma lancer le message aux étudiants jéggi naa professeurs yi ñoom ñoo war a nekk les premiers responsables école duñ fi propagande pour wane ni man dama bokk ci APR wala Ousmane Sonko laa àndal wala je suis un fervent opposant bëgg ci xëcc saa étudiant mais c'est pas noble nekkul lu noble donc loolu ñun ñooy les premiers responsables balaa ñuy dem ci étudiants yi parce que étudiants dañ leen di xeexloo un étudiant da nga koy jàngal def ci moom xam-xam su demee ba dugg ci léegi politique yamatu ci muy yàq jumtukaay yi muy jànge mooy dañ ko koy defloo si man dund naa ko dans les classes récemment nii yàggul y a moins d'une semaine atte naa sama classe ñaari booy xam nga lu leen jotee kenn ko dafa ne ko Ousmane Sonko du bokk kii ne ko kon Macky Sall bokkul moo tax Ousmane Sonko bëggul bokk mais ñu bëgg ci xeex man leen mais booy dafa leen nag vous n'êtes pas des gentlemen mais monsieur non génn ci man leen déet vous n'êtes pas des gentlemen xam nga vous n'êtes pas des gentlemen may leen ma 5 minutes ñu waxtaan yow foo bokk mun ma non man bokk ma fenn mais Amadou Ba laa gëm yow foo bokk mun ma Ousmane Sonko laa bokk ma lan mooy sa avis mun ma non Ousmane Sonko naa ma ne ko mais jarul xeex yow nga ne mu ne Amadou Ba lii ak lii ak lii ak lii moo war a gagné moo nanga mun a ma ne ko jarul coow sa analyse Bible la wala Coran li nga wax fu ñu ko bind c'est religieux mais quand même c'est compliqué mooy da nga ne parrainage tudd Aminata Touré tudd Benno Bokk Yaakaar ba pare nga tudd ne Aminata Touré mi ngi kaas loolu donc c'est un problème Aminata Touré damay def benn parenthèse bu simple il y a un moment 2-3 ans ci ginnaaw da nga doon dégg wala 4 ans sax jëm à partir de 2017 da nga doon dégg système di dégg anti système lan moo ko indi un élément politique important ci dëkk bi kenn du ko bañal muy Ousmane Sonko conjuguer ce qu'on appelle le système et les anti-systèmes man je dis que un système c'est un ensemble d'éléments ni ko ñëpp xamee donc ce sont des éléments qui composent un système du dëkk mais système boobu bu ci benn élément changé système bi du changé Sénégalais laay waxtaanal système boobu bu ci benn élément changé système bi changé léegi man ma constaté benn phénomène bu simple ma résumé ko par une règle l'ami de mon ami c'est mon ami mais l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi et l'ami de mon ennemi c'est mon ennemi et finalement l'ennemi de mon ennemi devient mon ami vous voyez ce que je veux dire kon en réalité lan lay wone mais ku génn ci Macky Sall fu mu jëm déedéet ci anti système danga naan ci Ousmane Sonko la jëm
parce que le seul anti-système bi ñu doon conjugué entre guillemets c'est Ousmane Sonko ah mais loolu la ñu wax moom dafa nañu moom c'est un anti-système su ma ñëwee c'est pour changer le système il devient un anti-système il n'est plus un élément de ce système même si il en est sorti nekkatul élément au système bi nous sommes d'accord léegi kon suñu ñëwee ba tey ces éléments yi ñu tuddee entre guillemets du système ñëw léegi des anti-systèmes mais ñun naka la ñuy comprendre tey mën naa dugg sama classe ne booy bi 1 plus 1 égale 2 revenir di pourtant am na ci benn axe boo xam ne boo fa nekkee 1 plus 1 lay joxe mais bu yàggee booy xoolaat la mais loolu moo ñu dal dañu dem ba politique bi ñu nekk nawle mënatul am xam nga lu tax parce que nit ñi dañuy naxante est-ce que comprendre nga c'est des mais nag da nga koy comprendre parce que c'est l'art de la ruse et c'est ça la politique moom la ñuy dund mais loolu la Ousmane Sonko bëggoon changer mais nekkul art bu bon parce que politique lañ ko tuddee xam nga moo la c'est pas religieux pour répondre à ta question c'est pas religieux que jógee ci pouvoir dem opposition dafa ñaaw mais de la même manière jógee ci gis nga ñu jógee ci opposition bi rejoindre système bi ci benn fànn waaw ba pare xëy ànd ak moom mais c'est ça qui est compliqué mais xam nga lu waral loolu mooy li ma wax léegi dama wax benn art bu important c'est l'art de la ruse ma yokk ci et de l'hypocrisie ñoom loolu lañ tuddee politique nag fa fi mu bëgg waxee mais yow mën nga nekk ak Macky Sall pendant 11 ans nga xëy suba pour benn affaire nga génn dem ànd ak Ousmane Sonko ci campagne bi ñu dégg leen ñu yàgg mais est-ce que seetlu nga benn affaire da ngay dem ba dans les plateaux télévisés ñi bokkul fi ñu far dañuy reyante daf leen di jaral xuloo jaral leen xeex jaral leen tudd le sens personnel de la personne di wëri say archive di wëri say maam pour génne ko pour la pour weer la ngoon tuddee weerante moo am léegi ci plateau yi kon Aminata Touré su defee loolu ñun dañ ko war a retourner la question bi nga fa nekkee comment ça se passait aujourd'hui xam nga moom lu mu war a def bon sargal Macky Sall moom dafa war a sargal Macky Sall comme ni ko sénégalais yëpp war a defee d'ailleurs liggéey na 12 ans am jeex mu jébbale tablier yi ne pare naa bokkuma pourtant baayam nekkoon na fi di sunu maam ñun Ablaye Wade bi mu ñëwee dafa bokkaat ñun bokkoon nañ 2011 ñi demoon ci giri assemblée yi di xeex loolu du dëkk kon tey bu ñu retourné waatee ci situation bu ñu amul situation bu mel noonu mais war na moom sant Macky Sall tey on pouvait se retrouver dans cette même situation te moom Aminata Touré bi muy combattre Macky Sall ci ay wax loolu la wax je suis contre la 3e candidature mais 3e candidature amatul kon luy problème am dañ koo tànn Macky Sall ndaw sénégalais la sénégalais dañ koo tànn jox ko pouvoir 12 ans mu liggéey bi 12 ans yi jeexee xaarul ñun ñu ne ko jóge fi de moom moo ne moom bokkatu loolu mooy grandeur benn sénégalais poussé ko à bout xam nga tax waaw dama lay wax lu am solo léegi dama la définir ce qu'on appelle la règle des signes xaaral ma terminer ko c'est très important dama ne na léegi da nga bari ñu gisul seen bopp ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar génn dem ci opposition buñ génnee dem rajo ci ginnaaw Ousmane Sonko mais tey c'est le coup de Ousmane Sonko looloo ko dal nii Ousmane Sonko dugalul boppam kaso ñi bëggoon dara tey jii ñi jàllul parrainage ak ñi jàll parrainage ñoo ko dugal kaso ñoom lii lañ bëggoon booy bi il faut mu dem kaso pour que ñun ñu mën a nekk président de la République on utilise le gosse il a été utilisé mais Ousmane Sonko tey la soog a comprendre ni son seul et unique ami et allié c'est Macky Sall te expliqué naa ko avec la règle non li ma wax dafa leer Ousmane Sonko tey la soog a comprendre ne moom benn allié la am nakate muy Macky Sall no xaaral ma définir ko du tax man la benn allié la am muy Macky Sall Ousmane Sonko benn intérêt la amoon Sénégal laa bëgg mu jóge ci tolluwaay bi mu nekk Macky Sall loolu la xeex baag si fi kon ñoom ñaar il reste les seuls et uniques alliés ñoom ñaar rek a ànd ndax dégg nga li ma bëgg wax non xaaral ma daaneel damay expliquer et c'est très important ñoom ñaar rek a ànd Ousmane Sonko ak Macky Sall rek a ànd d'ailleurs warul sax joxe mot d'ordre ci élection yi ci campagne bi ñu jëm wala ci élection yi ñu jëm et du ko def non du ko def. moo tànn Habib Sy
élus locaux yi maa loolu tànn la mais tànn na Habib Sy pour mu jàll parrainage Ousmane Sonko mu ngi ci phase du test non moo am mais entourage am ñi mu testé woon ñëpp échec nañ mu dese ko ay benn non dama boo déggee li ma la wax il va rester ñett ci décision bi mu nekk nii dinañ ci waxaat Ousmane Sonko warul joxe benn mot d'ordre ci élection bi ñu jëm lu dul jàpp ñàmbaram toog cogiter parce qu'il vient de comprendre xam nga tey ku doon conjuguer anti système dama lay wax benn affaire xam nga lu mu différent Ousmane Sonko dafa ñëw muy man muy yow muy waa APR waa Benno Bokk Yaakaar ak waa opposition Sénégal gi yëpp sëriñ ñëpp y compris mu gëmloo ñu ne Sénégal bi ñu nekk on est à presque 50 ans de retard on est en bas du sous-développement loolu ñu gëmloo on est en bas du sous-développement ça veut dire que tous les présidents yi fi jóge ils ont échoué du loolu la wax am na ci yeneen terme yu mu ko wax ba ñu comprendre ne sax ñun ci suñu dégg-dégg li mu wax ñooñu est-ce que dañ leen war a rey wala nangam du dëgg mais ça veut dire que nawloowul ñooñu nan la leen considérer des gens du système waa léegi soo ñëwee indi ànd système on attend quoi dinaa wax benn affaire bu important et je sais que li ma wax nii président Macky Sall loolu la gëm et que waa Benno Bokk Yaakaar loolu la ñu gëmoon xam nga mooy lan Ousmane Sonko bi muy ñëw naan système ak anti système attention gis nga ñi diriger pouvoir bi man gëm naa ne am na ci des personnes yu responsables yoo xamante ne suñu déggee ci opposition bi dëgg dañ koy nangu suñ ci gisee luy dox dañ koy nangu Macky Sall période boobu boo ko fëggoon ne ko booy bi xëcc ko mu ñëw liggéey day liggéey parce que xam na ni kii mën naa ànd ak moom liggéey parce que am na lu mu gëm mais soo ñëwee ne anti système xëy suba nekk constituer say élément anti système entre parenthèse élément bu génnee ci système bi bokk ci anti système bokk ci beneen symbole bi mais c'est compliqué vous n'êtes plus un anti système nekkatul anti système ndax comprendre nga li ma bëgg wax ça veut dire quoi mais bu resté woon ci sa logique am moo nekkoon lan moo nekkoon logique gu Ousmane Sonko mooy nous sommes des patriotes système bi fi nekk dañ ko fiy jëlee mais man mënu ma fi jëlee système bi considérer ñi bokk ci système bi ñëpp ñun war a rey te ku fa génn ma ànd ak yow kon tu n'es plus un élément anti système tu deviens un élément politique dafa am ko wax ci télé bi ne Ousmane Sonko du politique comme ni gars yi di politique c'est pas un politicien c'est un technocrate c'est un nangam mais c'est vrai mais il est devenu un politicien bi mu commencé di recruter ku génn daw làqatu ci génn Mimi Touré ku xalaatoon mu ànd ak mu dem seeti Ousmane Sonko këram waaw égal 0 moo tax nga wax 0 moo tax ñu tombe ci 0 moo tax mu am 0 non soo nee 1 plus waaw non mais dama leen 1 plus 1 bii mu def nii mais Ousmane Sonko 1 plus 1 bii égal 0 xam nga lu tax ce sont des gens qui en ont bénéficié déggoo li ma la wax dafa tingoom ay nit ñu yéeg ba génn tëj ko ci kàddir gi waaw mais Ousmane Sonko xam nga ne bu bëggoon maire Dakar lay jël te Ousmane Sonko du joxe moo dooru te waru ko def tey jii damay wax en tant que koo xam ni a Pastef sax amatul dañ naan ex Pastef Ousmane Sonko bu yamoon ci Pastef tout court laa la sama raisonnement bu logique élection yëpp toutes confondues lay gagné déggoo li ma wax de bu yamoon ci Pastef ak li mu doon conjuguer sa logique mooy je suis un anti système mais su may wéet dama ciy wéet mais deful carrière Ousmane Sonko xale la lu mu yàkkamti ba bëgg recruter gaaw des éléments def ascension 2024 ma nekk président dafay yàkkamti mais il devait rester sur sa logique bu fekkee ne li muy woote loolu mooy dëgg loolu la gëm logique am mooy ku ma considéré nga anti ci système bi nga bokk non du ma dokk ak yow coalition il pouvait gagner sans les coalitions ce serait l'exception de l'exception loolu mooy dëgg et loolu la